Hola chicos, ¿cómo estáis? Creo que estáis súper bien. Yaakaar naa yéen a ngi si jàmm si ñun ñoo ngi si jàmm di leen ko ñaanal donc tey dañ leen indil Mamadou bi nga xamee ni am na lu koy metti mu dem ci docteur bi wala doctorat bi voilà dem hôpital pour daal di faju ji donc teewlu vidéo ba ci fin bi ngir daal di si jëlee ay baat yoo xam ne yàlla amal njëriñ incha allah. Voilà, primero Mamadou entra y saluda a la doctora. Voilà, muy primero Mamadou entra y saluda a la doctora. Mamadou dugg na waaye mu daal di nuyu doctorat bi ku jigéen la xam na ki koy faj ku jigéen la doctorat bi daal ne ko buenos días Mamadou, ¿qué tal se siente hoy? ¿Qué tal se siente hoy? Buenos días, salaamaaleykum Mamadou, ¿qué tal se siente hoy? Naka nga loo sentir tey naka nga yëg tey Mamadou daal di koy tontu ni ko buenos días doctora, me siento mal, tengo dolor de cabeza y estoy resfriado. Me siento mal, tengo dolor de cabeza y estoy resfriado. Mu daal ne ko nekkuma si jàmm maanaam yëguma jàmm. Tengo dolor de cabeza, sama bopp day metti, y estoy resfriado waaye tamit dama socc. Resfriado mooy socc. Doctora bi daal ne ko ¿desde cuándo tiene estos síntomas? Foofu xaw na làqu mais síntomas moo fa ne. ¿Desde cuándo tiene esos síntomas? Voilà, xam naa ne tiene bi dina la jaaxal mais mënoon na ko ni tamit ¿desde cuándo tienes esos síntomas? Voilà, lu tax mu wax ko tiene boo ko kii boo ko jàngee bu si digg bi mooy da koy wan respect ndax ñoom docteur yi dañ lay wax respect dañ la wax tienes dañ lay wax tiene maanaam wan la cër moo tax ñu wax ko tiene. Voilà, Mamadou daal ne ko desde hace 3 días desde hace 3 días boo bokk léegi kat def na ñetti fan. Voilà, boo bokk léegi boo ko bëggee wax da nga naan desde hace nga daa teg ci fan yi wala weer yi yooyu. Mamadou daal di continuer ko además me duele las piernas y el hombro. Además me duele las piernas y el hombro. Además waaye yokk ci me duele las piernas sama ay tànk tamit day metti boo bëggee wax samay tànk day metti da ngay wax me duelen las piernas sama ay tànk dañuy metti y el hombro waaye tamit sama mbagg bi day metti el hombro épaule bi hombro mbagg. xam naa da ngeen ni Mamadou la koy metti bari na waaye li ci jublu mooy maanaam ak bu la ci man dal nga xam nañ koy waxe incha allah. Doctora bi daal ne ko ha tenido fiebre o escalofríos. Ha tenido fiebre o escalofríos. Bu ko neexoon tamit mën na ko wax ne ko has tenido fiebre o escalofríos. Ndax amoon nga fiebre mooy yaram bu tàng o escalofríos wala maanaam ngay mel na kuy lew di sentir sedd ko. Mamadou ne ko sí, anoche tuve un poco de fiebre. Sí, anoche tuve un poco de fiebre. Voilà, nit bu la laajee li nga war a njëkk def mooy waaw wala déet après nga teg ci tontu bi. Mamadou ne ko sí, waaw anoche démb si guddi tuve un poco de fiebre amoon naa maanaam tàngooru yaram tuuti waaye bariwul poco tuuti rek. Doctora bi ne ko bien, voy a revisarlo. Bien, voy a revisarlo. Baax na xaaral ma daal di koy saytu. Revisarlo mooy saytu wala seet. Voilà, mu daal di ci yokk ni ko es posible que el resfriado le cause malestar y dolores en los músculos. Es posible que el resfriado le cause malestar y dolores en los músculos. mu daal ni ko mën na nekk que el resfriado le cause maanaam soj bi moo lay indil jafe-jafe moo lay
moo lay déranger waaye aussi di la indi ay métit maanaam yaram voilà dolor de músculos maanaam ay métitu yaram. Mamadou ni ko ¿y qué debo hacer doctora? ¿y qué debo hacer doctora? lan laa war a def docteur lan laa war a def mooy ¿y qué debo hacer? Doctora bi ni ko descanse, beba agua, mucha agua, toma un analgésico y un antigripal. mu naan ne ko descanse noppalul descansense voilà noppalul, beba mucha agua naanal ndox mu bari, tome un analgésico xam naa garab la, un antigripal loolu tamit garab la maanaam jëlal yooyu pour naan ko. waaye mu daal ci dolli ni ko si la fiebre continúa más de 2 días regrese a la consulta. Si la fiebre continúa más de 2 días regrese a la consulta voilà mu ne ko bu fekkee yaram bi day continuer di tàng fii ak ñaari fan maanaam bu ëppee ñaari fan regrese a la consulta dellu sil maanaam ñu saytuwaat la. moom mu ni ko de acuerdo muchas gracias de acuerdo waaw d'accord muchas gracias jërëjëf. docteur bi daal ne ko no hay de qué garaawul no hay de qué mën nga kaa wax mooy garaawul, no hay problème amul problème, de nada voilà garaawul ak yooyu yëpp mën nga ko wax. mu daal di koy dellu ne ko cuídese mucho maanaam toppatoo sa bopp. boo xoolee docteur bi baat yi mu utilisé baatu wan ko respect la waaye mënoon na ko ni ko cuídate mucho maanaam toppatoo sa bopp. voilà fii ñu am fa yenn ci baat yoo xam ne tamit da nga kaa war a jàpp pour boo demee ci docteur bi ak loola ci mënti daal. dolor de cabeza bopp buy metti mooy dolor de cabeza sama bopp day metti da ngay wax me duele la cabeza. Fiebre mooy yaram bu tàng, fiebre mooy tàngooru yaram bu tàng voilà boo demee ci docteur nga ne damaa am yaram bu tàng da ngay wax ne tengo fiebre sama yaram dafay tàng. Escalofrío maanaam booy liw escalofrío mooy liw yaram buy sedd. Resfriado socc voilà socc mooy resfriado. Tos mooy sëqët voilà. dolor de garganta mooy put buy metti moom sama put day metti dangay wax me duele la garganta sama put day metti. voilà ñu continuer fii tamit am nañu dolor de estómago mooy maanaam biir buy metti bu sa biir buy metti man nga wax dolor de estómago biir buy metti. Náuseas voilà náuseas mooy wàccu voilà. Mareo kuy miir miir voilà bu fekkee damay miir dangay wax estoy mareado voilà damay miir. Fatiga maanaam ku sonn dolor en las piernas maanaam tànk yu metti dolor en las piernas tànk yu metti. Hombro épaule espalda tamit day tekki épaule hombro mbagg espalda épaule xam naa mooy kii voilà. Desde cuando tiene los síntomas loolu ay laaj desde cuando tiene los síntomas depuis kañ nga commencé am signe yooyu maanaam firnde yooyu. Tiene fiebre ndax am nga yaram buy metti. Le duele algo más ndax dafa am lu lay metti wala mën nañ la ko wax tamit te duele algo más ndax dafa am leneen lu lay metti. Has tomado algún medicamento ndax jëloon nga benn médicament. Es alérgico a algún medicamento ndax dafa am loo xam ne danga koy bañ ci médicament. Alérgico mooy am na ñoo xam ne maanaam bëgguñu laal muus dañ ko xaw a seexlu wala buñ ko laalee daal dafa am lu mu leen di def loolu mooy alérgico.
voilà fi am nañ ay verbe yenn ci ay verbe descansar dallu beber mucha agua naan ndox mu bari tomar un analgésico maanaam jël médicament boobu xam ne analgésico la tudd voilà tomar un antigripal loolu tamit médicament la jël médicament boobu applicar una crema voilà una crema loo xam ne lu ñuy pàccal lay doon ak voilà lu ciy diw volver a la consulta maanaam dellu siwaat ci saytu bi hôpital fi am nañ yenn ci ay phrase me duele nga teg ci li lay metti me duele mooy dafa am lii moo may metti me duele daf may metti nga teg ci li lay metti me siento mal maanaam boo buggee wax ni nekkuma si jàmm me siento mal necesito ayuda dama soxla ndimbal que debo hacer lan laa war a def gracias moom leer na moom gracias jërëjëf doctora mooy fajkat bu jigéen docteur fajkat bu góor donc vidéo bi ñu yemale ko foofu balay gën a gudd incha allah bu dee vidéo yi neex na la bul fàtte amee vidéo bi aussi wax ñu ban dëkk ngay seetaane vidéo bi ñu xam gars yi kenn ku ne foo nekk muchas gracias boo ko envoyé sa ay xarit tamit xam naa dina leen jàppale donc wax leen yenn genre vidéo ngeen bëgg ñu daal leen da koy defal vidéo yi nag bu leen ko mën a di seetaan di ko seetaanaat parce que noonu la ñuy jàngi doo ko seetaan benn yoon rek daal di bàyyi daal ne dugg na waa da nga koy fàtte boo ko mënee di bind tamit bu la neexee bind incha allah nos vemos en la próxima